Hello everyone, welcome back to my YouTube channel English Class TV to learn English with Mr. Ba. Ba léegi dañuy continuer ak yéen ci cours yi tey nag leçon bu am solo te neex lañu am muy I love you dama la nopp wala nopp naa la wala bëgg naa la fall in love with someone mooy nopp diw boo ne I fall in love with you mooy I love you rek dama la nopp past bi mooy fell in love. Okay. Hi, Abdul. Can we talk about us? Naka mu Abdul? Mën nañoo waxtaan sunu biir. Talk about us. Sure. What's up? What do you want me to do for you? Sure. Yes, we can talk. What's up? What do you want me to do for you? Wow. Lu xew? Lan nga bëgg ma defal la? Sure. What's up benn la ci nuyoo yi moom itam. What's up mooy lu xew ba bëgg wax sa waay lu xew naka mu naka affaire what's up bro what's up. What do you want me to do for you lan nga bëgg ma defal la ñi xool nag ñoom ñaar kan moo ci gën a bëgg diggante bi nekkee na mu nekkee woon. Ok ci système boobu nag ak ci technique boobu ak ci sentiment boobu biñ koy jaaree mooy tax ba baat yi doo leen fàtte nga bàyyi ci xel bu baax. I have been thinking a lot about our relationship and I want to be honest with you. Man daal dama doon xalaat suñu diggante te dama bëgg nag nekk ak yow. Waa ci dëgg nag. To be honest mooy lu wóor nekk ci lu wóor. Our relationship mooy sunu diggante sunu relation sunu diggante. Ok I have been thinking a lot mooy dama doon xalaat lu bari. Yeah, I know what you mean. But I have been busy with work, and stuff. I know what you mean, but I have been busy with work and stuff. Xam naa loo si jublu man xam naa li nga bëgg wax mais liggéey bi rek ak mbir yi moo ma téye ba nga xamante moo ma jàpp ba nga xamante ni mënuma am temps bu bari boobu. I know what you mean mooy xam naa li nga si jublu, ok? But I love spending time with you. Don't think that there is a problem. But I love spending time with you. Don't think that there is any problem or there is a problem. Waaye man bëgg naa di nekk ak yow de ci waxtu yépp. Mais nag bul yaakaar ne problème dafa am wala jafe-jafe. I love spending time mooy dama bëgg di dépenser temps di la jox temps bu bari. Spending time with you mooy nekk ak yow lu bari. Don't think that there is a problem. Bul yaakaar ne jafe-jafe dafa am. I have been busy with work and stuff, but I love spending time with you. Don't think that there is a problem. No, don't think that. Waa bul jàpp ne problème dafa am dama xaw a busy rek waaye bëgg naa di des ak yow ci temps noo ko bëggee. Ok I love spending time with you. Don't think that there is a problem. Wow ay buñ ma jàppee tey. I know you do. And I love spending time with you too. But I think it's so important for us to make time for each other. I know you do. And I love spending time with you too. But I think it's so important for us to make time for each other. Waaw xam naa kay xam naa ne yow bëgg nga nekk ak man tamit bëgg naa di nekk ak yow ci temps ni nga ko bëggee waaye nag day am solo ku nekk rek jox sa morom temps ku nekk jox sa morom li mu bëgg ci waxtu. I know you do mooy réponse li nga xamante ni moo jiitu woon maanaam I want wala I love spending time. Yes xam naa ne def nga loolu. I know you do. And I love spending time with you too. Man tamit bëgg naa di nekk ak yow ci temps yu bari. But I think that it's so important mooy jàpp naa ne dina am solo loolu for us to make time for each other. Si ñun ku nekk jox sa morom wala def bàyyil sa morom waxtu
nga bàyyi xel baat yi ñu jëfandikoo baat yi moo ñu tax a jóg nag do action bi. Otherwise we will just to keep getting comfortable and distant. Otherwise we will just to keep getting comfortable and distant. Otherwise mooy budul loolu moom dañuy nekk rek ci soriwante rek. Distant mooy ci ko soriante. Getting comfortable mooy diggante bi dina dëgër waaye nag dañuy soriante. Loolu mooy problème bi. If I don't give you enough time, and then you don't give me that, there may be a relation, but there will not be a contact and a feeling in love. Otherwise mooy budul loolu will just to keep getting comfortable and distant. Budul loolu moom ah moom dañuy nekk rek ci soriwante rek te kenn du xamal sa morom dara. Kon otherwise mooy budul loolu ñu bàyyi ko ci wax ji. Distant mooy distance diggante bu soree. Comfortable mooy lu dëgër. Yes, lu dëgër. You are right. I don't want that happens either. So what do you suggest? You are right. I don't want that happens either. So what do you suggest? wax nga dëgg. Te bëgguma loolu moom moo am loolu moom bëgguma moo am moom ñu soriante boobu bëgguma moo am. Kon looy soññee suggest kon moom la ñuy wut fii baatu suggest. I suggest you to go because you have to go mooy dama lay soññ nga dem ndax da nga war a dem. You're right mooy wax nga dëgg. I don't want that happens either mooy bëgguma mu xew mukk. So kon ci loolu what do you suggest yow lan ngay soññee lan nga bëgg ñu ma def lan nga bëgg ñu def ndax man tam I don't want that happens bëgguma distance boobu loolu mu xew léegi yow. So kon ci leçon bi ñu weesu woon gisoon nga foofu so kon gannaaw lii am na kon lii moo ci war a topp kon yow yan décision nga jël. What do you suggest? Well, how about making a plan to go on date once a week? Well, how about making a plan to go on a date once a week? Once a week. Well, ah, ah. mënuñu di ànd sax di gé mënuñu di ànd di génn sax bu dee benn yoon sax ci semaine bi mënuñu sax di génn bu dee benn yoon sax ci semaine bi kanaa mënuñu sax di génn bu dee benn yoon ci semaine bi. How about mooy naka how about that mooy naka loolu léegi how about making a plan mu ngi mel ni da ngay laaj waa comme que amuñu beneen solution léegi nag wut beneen solution wala teg plan pour nangam. How about making a plan to go on a date once a week, even if it's just a work or dinner at home? I want to feel like we are making an effort to connect with each other. Wow, Ras bii moom very good sentence. Even if it's just a work or dinner at home, I want to feel like we are making an effort to connect with each other. Donte ne sax doxantu wala dem reeri kër ga sax la man daal dama bëgg daal di yëg ne ku nekk rek mu ngi def effort ba li ñu séq ñu mën koo téye. Even if it's work donte ne dox la rek promenade or dinner at home wala dem ànd dem reeri kër ga sax. I want to feel like we are making an effort dama bëgg man sentir yëg xam ne yaa ngi def effort maa ngi def effort to connect with each other mooy ku nekk ak morom ka. Wow, I'm sorry I have been slacking on a date night. I can promise to do better. I'm sorry I have been slacking on a date night. waaw maa ngi jéggulu de wallaay man
xam nga rek li weesu dama doon sàgganee sax loolu ci guddi gi yuñ doon génn waaye mën naa laa dig ne xamal la ne dinaa def lu ma man. I promise you I promise to do better mooy maa ngi lay dig def lu gën li ma doon def. I'm sorry maa ngi tuub nag maa ngi jéggalu baal ma si li ma sàgganee génn yu jiitu ci guddi gi dinaa ko ñoŋal dinaa ko def ba mu gën a baax. I'm sorry I have been slake mooy sàggane mbir ñàkk ko jox gëdd. On a date night mooy génn ci guddi gi. I will do that wala I will do all my best mooy I can promise you that I will do all my best to get it. You know, I can promise to do better mooy maa ngi lay dig ne dinaa def lu gën. I appreciate that and I will do my part too. I appreciate that and I will do my part too. Phrase bu am solo la. I will do my part too mooy sama wàll man tamit danaa ko def. boo defee sa wàll man tamit dinaa def sama wàll. I will do my part too. So let's make sure to be in a real relationship. Ok, loolu moom neex na ma. I appreciate that. Man tamit dinaa def sama wàll. Man tamit dinaa def sama wàll. waaw nañu fexe nag mu dëggu. Ok, let's make sure mooy nañu fexe ba dëggu ci. To be in a relationship wala in a real relationship nekk ci relationship boo xam ne bu real lay nekk. Wow, I will do all my best, Fatou, to make you up, though. I will do all my best to make you up, though. Yaa ngi fàttaliku sama icon boobu na right na I wanna make up baat boobu loolu lay tekk make up mooy garder waaw mooy dinaa def lépp lu ma man ngir téye la. I wanna make up right now, now, now. Wish we never broke up right now, now, now. We need to link up right now, now, now. I wanna make up. Loolu lay wax I wanna make up right now, now, now. Mooy dinaa la fexe téye la léegi ba dootuñu yàquwante an. Thank you so much. Bye bye.